nit ndax kooku ñu doon lakk tey am na xet ga mën naa indi ay feebar ci société bi wala dara watlu alayhim naba abnay aadama iz qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya ma ana basit ilayya liaqtul inni akhafu Allah rabbal alamin ba aaya min ajli zalika katabna ala bani israil annahu man qadama bi khayrin fa kana ma khalaqna nas jami'an ma ahya fa kana ma ahya nas jami'an maam foofu li ma bëgg foofu mooy fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawada akhi qaala yaa waylata a'ajiztu an akuna misla hadha al-ghurab fa uwariya sawada akhi fa asbaha mina nadimin yàlla nee na doomu aadama yi ba ñu reyantee sax yàlla dafa yónni benn xuraab waa kër Seydina Lut alayhi salaam góor ji nekkoon nga xam ne keroog ba Seydina Lut amee ay gan malaaka yi ñëw jógee kër Ibrahima may Ibrahima doom ba pare jógee fa dem Seydina Lut bañ agsee ñoom malaaka yi ñoom malaaka yi waa dëkk ba dañoo daal di woote jabari Seydina Lut moo woote daal di waa dëkk ba daw si leen gaaw sama borom kër am na ay gan yu rafet yu taaru malaaka yi ñëw nekk ci biir Seydina Lut xamul ne ay malaaka lañ naan leen ñii samay gan lañ dimbali leen ma ngir yàlla bañ leen a jël bu ngeen bëggee sax ma may leen ci sama doom yi jigéen ñi ngeen takk ci hunna atharu lakum ngeen takk ci ay soxla ngeen laab te ngeen bàyyi sama gan ñu góor ñi ñu ne ko ñun soxlawuñ sa gan ñu góor ñi wa innaka ta'lamu ma nurid yow xam nga liñ bëgg yow Seydina Lut sa gan ñii lañ bëgg jox la ma ñu tëddee leen bi Seydina Lut di xëccoo ñoom buntu bi la malaaka yi ni koy Lut noppil bàyyi leen xanaa xamoo ni ñun inna rusulu rabbika ñun ay malaaka lañ bàyyi leen Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a jël ab loxoom raay ko ci seen kanam ñoom ñëpp ñu gumbaandoo biñ gumbaa ba pare borom bi subhaanahu wa taala mer sànni leen ay xeer yoo xam ci ban lañ ko liggéeyee musawwamatan inda rabbika ay xeer yoo xam ci ban lañ ko liggéeyee xeer wu nekk ñu bind ci tur kenn ci góor jigéen ñi suñ borom sànni leen ko ñu faatu biñ faatoo suñ borom yëmut ci lool de dafa jël la féete woon suuf ci dëkk bi jëmale ko kaw wa ja'alna 'aliyaha safilaha la féete woon kaw mu jëmale ko suuf yëmut ci lool de wa amtarna alayhim mataran suñ borom pare taw bu baree bari nee na ngir raxas foofa ba salte yooyu dootu fa nekkati li nga bëgg a wax foofu mooy maam mbuugalum góor jigéen moom mbuugal mu ko gën a métti ci lislaam amut muy njaaloo téeméeri yar lañ lay dóor mbaa ñu rey la waaye bii moom wa yas'awna fil ardi fasaadan ñuy yàq ci kaw suuf góor jigéen yi tasaare ak góor jigéen ci lañ bokk léegi nag borom bakkaar ba tey tamit nag day wóote suñu fàllu ak borom bakkaar bi nga xam wóotewut ci bakkaar bi nga xam ne mi ngi def bakkaar boo xam moom waaye wóotewu ci ak borom bakkaar bi nga xam te ni moom day def bakkaar ba pare di woo nit ñi ci bakkaar bi di ko defal promotion buy wax ci télé bi di wane ni moom góor jigéen la ba parfois sax ñu koy publicité ñu maam moom mu nekk ab publicitaire nekk star ba ci xew yi sax gis ay xew yi kilifa yu mag a mag ay góor jigéen la ñuy woo ñu ñëw di ndongo ndaw taliya wallahi alazim léegi nga xam ne kon dafa mujj léegi nekk ak star nekk ab liggéey boo xam ne dañ koy def ba pare nekk suluk sawi nekk acte nature ci ñoom kooku laa wax ni moom deesu ko jàppee ab jullit te képp ku ma ci dëkku ci borom xam-xam naa la indil samay adilla parce que dafa daganal loolu moo tax te borom xam-xam yëpp ijmaax nañ dëppoo nañ ci ni képp ku daganal lu yàlla araamal ab yéefar nga mu des beneen mbir tamit suñu fàllu mooy ni ñun waa lislaam may nañ ñu ñuy attewoo lislaam ji suñ biir tam bañ a àgg ci rey wala dagg loxo ab communauté musulman bu ñu nekkee ci ab dëkk ci ab koñ wala ab famille daal ne ñun kat dañuy pratiquer l'islam léegi ku njaaloo dañ la dóor téeméeri yar boo ko nangoo ku naan sàngara la dañ la dóor juróom fukki yar ku xas nit nañ la dóor téeméeri yar góor jigéen bu fi ñëw tamit danañ àtte ci yow nangam ak nangam waaye du àgg ci rey su boobaa nag su boobaa communauté booba du àgg ci rey mooy su ma waxee nag du àgg ci rey ab sew bu garaaw moo ci am suñu Fall bàyyi ko xel loolu parce que mën naa indi problème su ma waxee du àgg ci rey mooy du ku rey ñu rey la tak ñu dagal waaye imaam ci boo xam mu taxaw daan ni man imaam kat dogal naa ci diw sàngam ni buñ ko suul ci armée li jullit yi kooku ta'zir la ta'zir lañ koy wax ci fiqh ta'zir mooy imaam am na droit wàcc ab atte ci kaw kenn koo xam te ni ci biir communauté bi la bokk ba pare di yàq ci kaw suuf si imaam am na droit wàcc ci ab atte am na droit jëriñ ñi ni leen kii kat buñ ko suul ci suñuy armeel parce que lii ak lii ak lii ak lii
ndax buñ ko suulee suñuy armée saddan li zaria li nga sadd zaria mooy maanaam tëj buntu bu nit mën a jaare pour gàkkal l'islam wala tëj buntu bu nit mën a jaare pour defal promotion lu bon ndax tey ab góor jigéen bu faatoo ñu jël ko ni suul Tuubaa lañ ko suul ci misaal waaye leew na lañ ko suul su boobaa dina am leneen loo xam te ni dana ko def ci psychologiquement ci bakkani góor jigéen yi ba tax ñoom jàpp ni kon ñoom la ñuy def acte nature la moo tax ma ni kon imaam ba la wax dëgg yàlla boroom xam-xam dañuy wax ne al ijtihaadu laa yanqudu l ijtihaad macha allah maam imaam ba bu fekkee dafa farlu ci atte sharia ba génne atteem man su ma contré lam wax du tax moom lam wax daanu sama wax man mënut a daaneel ay waxam su boobaa kay ku nekk da ngay tànn la raajex la gën a lëng ci say wax rek la gën a lëng ci say wax ndax problème bi dafa bari ci lëngalu ji am man def naa ci ma wax ni julit kenn du ko lakk laa wax ab yéefarit kenn du ko lakk ndaxte Seydina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajhahu bi Abu Talib faatoo Seydina Ali dafa ñëw ci yonente bi ni ko inna ammaka cheikh ad-daal qad halak sa baay bu ndaw ba day alku na faatu na yonente bi ni ko izhab fa waari abaak demal nga dugg islam xadis boobu dañ ciy sukkandiku waaw ni ko izhab fa waari abaak demal nga suul sa baay waaye li ñuy wax musla nag suñu fàllu musla maanaam bu day vague wax sama xalaat man day vague parce que damay indi waxi borom xam-xam yépp musla mooy ab néew faatu ba pare ngay jëfandikoo jëmm ja jëfandikoo koo xam te ne lislaam dafa day ñaaw wala nga rey ko reyin wu ñaaw lu mel nga luqi bët ba wala nga lakki jëmm ja wala nga dagg ab cër ci moom kooku musla la dañ lislaam doonte ab néew bi yéefar la sax ndaxte yonente bi alayhi salaam saxaaba yi biñ toogee benn néew romb saxaaba yi daal di toog nangu ñoo jóg xam nga néew dañoo wax day sunna ci ab julit bu la am néew rombee boo toogoon nga jóg taxaw saxaaba yi toog nangu ñoo jóg yonente bi alayhi salaam ni leen lan moo tax jógalu leen ko ñu ko innaha janazatun yahudiya ya rasulallah néew bu juif la yonente bi ni leen alaysat nafsan bashariya xanaa du mbindeef rek même bu gëmut ni kon yàlla ba muy jàngale suul doomu aadama jàngale boo ko ci ni ab julit rek la ñu war a suul waaye doomu aadama rek la ñu war a suul la jàngale parce que suul nit bokk na ci ay njariñam day sàmm nature bi ba duñ lor seen mbokk nit ndax kooku ñu doon lakk tey am na xet ga mën naa indi ay feebar ci société bi wala dara watlu alayhim naba abnay aadama iz qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-axari qaala aqtulannaka qaala innama yataqabbalu llaahu mina al-muttaqiin la in basatta ilayya ma ana basit ilayka liaqtul inni axaafu llaaha rabbal aalamiin ba aaya ba min ajli zaalika katabnaa alaa banii israa'iila annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin fakaannamaa qatala an-naasa jamii'an wa man ahyaahaa fakaannamaa ahyaa an-naasa jamii'an maanaam foofu li ma bëgg a wax foofu mooy fa ba'atha llaahu ghuraaban yabhasu fi l-ardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata axiihi qaala yaa waylataa a'ajaztu an akuuna misla haadha al-ghuraabi fa uwaariya saw'ata axii fa asbaha mina n-naadimiin yàlla nee na doomu aadama yi ba ñu reyantee sax yàlla dafa yónni benn xuraab am picc ñu leen wan nan la ñuy suule am néew ca picc ba lañ jàngee ba xam nañuy suule néew ba mu waaye ko am néew kon bu faatoo warees na ko suul même buñ ko suul woon ci armeel jullit yi sax waroon nañ ko suturaal suul ko moom en tant que doomu aadama rek même bu fekkee du ab jullit sax far kon li ma fatwaa wax ni moom mi nga xam te ni dafa jàppoon ni mbir mi daa dagan du jullit loolu daqu ni buñ ko jullit yi waruñ ko jullit ko def nanga waaye nag war nañ koo denc suul ko en tant que doomu aadama en tant que nafsan bashariya en tant que benn bakkanu doomu aadama léegi nag loolu lislaam wax ci ki koy def ba pare daganal ko nga xam dañ ko war a rey duñ ko suul ci armeel jullit yi duñ ko sang duñ ko jëmale penku duñ ko sang loola lislaam dajaa jublu jàjj ñeneen ñi nga xam ñooy def loola ngir ñu xam bakkaar bi rëy gém rëy ak bon gém bon parce que zajri la pour jàjj la léegi nag mu des nag lakk am nit mu des